Bandiaki sen talibé bobu gaay visité won nañ ko demb do melna téléphone ba wax de. Yal na fi yag te wër jubal jubanti bi dal war na yal na fi yag te wër lool yal na fi yagal te wër lool jubal jubanti. Légi nak moy lima doon bëgg expliquer pour teunk ci bugan moy dossier bi ngagn demb touré wax ni fan yi dana genn amna luñu am ci mom dana genn dossier bobu non motax muy mbébi pour bu dara xewé ñu né voilà mais immobiliser ay fa nga jaay ci ben xama yow dëkk yi ñu nekk ni dañ ko régler gul motax. Mais tay bu doon Amérique bi nga nek ni da ngay laxatu ba gouvernement mo lay trouver kon xam nga ni kon do saña wax nan da ngay soxla dara ci rew kon na nga xam lolu ndax da nga yor ay impôt fayo ko kon da ngay laxatu nga tejj sa gan parce que fi impôt dañ ci tejj nit waaw fi ni rew mi ma nek ni bo ñak fay impôt dañ ci tejj nit waaw ci kasso ba nga jëm kay ñak fay impôt bo yorul ñu dimbali la xamni yow mi mëno fay impôt def nañu catégorie bobu non waye nga yor di gagné lu bëri xam nga di ci mëna def ay promotion canapé di ci mëna def say bax bax dal bañ nan waji ku bax la bu gan dafa tabé dafa goré xam nga lima la man faté na fay li Asia, what's going on? No. Oh. Mbappé, Macky Sall xaw tuddu mu yaq rew mi quoi. Parce que Lambay lolou mu wax nonou. C'est danger bi kay Iliman be waxe gawmuk sen Iliman bobu ngeen don dal ci kawam tan yele bu passé Imam Dramé boy Imam bobu non ñu bi mu koy wax man de wax deug Yalla gawmako quoi parce que nit ki da nay rencontrer ay histoire mais ki ni mu ko expliquer mom mi non gouverneur Macky Sall mom ndekete ko beuri na man kay yag na ko wax te yow Lambay wax nga bani amna serigne yu mu doon jox yoy mo taxone ñu note mais serigne yoy ñu ngi paré wat pour dorat de amna ci ko xamni souf ci lèr na ak 4x4 biñ ko jox almadi fi biñ ko jox ci aéroport bi bu lèr nañ la souf su lèr nañ lañ ko jox comme niñ ko waxé rek nonu Lambay mais gaay ñu ngi naan sonk sama xarit la de xeyna lolo tax négocier pour tier alal bi xam nga alal dafa neex xam naan doom yi réñoo nañ ak mom nek a xam nga amna ci ko xamni biñ ko dagalé souf ben domam bi don galéré Maroc nga xamni gaay yoruñu dara dengue bi don galéré Maroc dafa dag bi ñibi ci Sénégal rien que pour séddu ci souf ci bayam déwugo légui nak ak luñuy wax naan sonko sama xarit la sa xarit la ak yoy na nga xamni xarito bi na yam ci lo xamni tay bu fekkon na yow sonko sa alalu bop lañ jël na xarito bi yam fofu amana koku mën na limu jité dafa bëri xam nga nako delowat ci souf ndank rek ci ndiek ak tran ken du ko tejj ndax gouvernement bi teguñu ko pour mu ñew tejj ñep donte ko amna ñu fi nekkon te deung waaw mais souf yi len Macky Sall joxon momuñu ko dañ cey ray ay xalé fofu nonu yof mom lañ len jox mu nan deg na da gaay neen rek ma jox maletu xaaliss ana malet ba mais mën nako baña def ci malet bi yon da maladie jamono Macky Sall lolou Macky Sall mbous la dan tegal mbousu keuyit wala sagu odo comme ni que Antoine Dione don woné Macky Sall li la don def bandi salté bi mo taxone ñi may wax ni ki may junjju ni andon ak mom té dafa jité ay nit waaw légui jeexna tuddatuñu kenn légui inshallah dootuñu tuddatu kenn
waye ki may jundjuni lolo taxone mu and ak mom ak ñu melna ñom Indel Toura rek Macky Sall def le milliardaire Indel milliardaire xam nga gaay milliard lañuy rêver lañ dan rêver xam nga milliard boko yoré ñu nan ki mën nga ci dund jundi nangam at te lolu c'est faux al elas diouf ñaata milliard la yoron dafa mujjé dugg ci gouvernement bi ci li ñi ray xalé yak yoyu ak tapalé yoyu ci la mujjé né mom elas diouf ñaata milliard la elas diouf yoron deug nañ ci waxante deug rek nan la xaaliss bi ñëwé ak lan la ci nit ki doon def yalla bu la denké daf lay sétlu yalla bu la denké daf lay sétlu waye yag da kay nang munu musa ka wané ba du ko nangu gisoo tubab yi ni di yor xaaliss ni nga xamanteni duñ ko mësa ñak c'est parce que duñ ci def lu bon dañ ci dimbali waté deug da nga gis ko xamné entreprise bi mu yor ay domam yi kay sëtt yi sax ay sëtt lañ ay lér na man ni sax ay lire lañu ñi ko don ay lire lañu lér na man ñu lay ñuy topato wala yenen ak yenen xalé yoy buñu maggé dañ lay ñi yar buñu ñëw duñu yakati ci alal bu dañ ko fi bayi waat pour kenen génération xaliss bu lew en général non lay démé mais milliards yi leen doon jox yépp ay jeex da ngay jéké ni kën dang daanu dé bayi ka fi du jeexul lan mo nga dem nak di layo sa borom en tant que responsabilité bi nga nekkone li nga ni won mom nga jité ni mom ngay mbubbo ni dina sallallahu alayhi wasallam bi rasulullah bi ngay continuer ñu waxande deug rek président bi ñew na sax ni yow yaangi dem di def ay waxtaan fu sori di dimbali di jubolé ay yenen dekk mais loolu la lay wax mënu la wax lenen waye li xew deug xam nañ ko moy bobu jamono ñi ngi ray loolu dalay fatali na bobu jamono ñi ngi ray fi ay nit ci rew mi nga and ak ki ray nit ñi di gëna feewale barke rasulullah be de ko wax lo ci man khadija am ziar na la lo ci man bismillah ne non la demé biñu jël Macky Sall di len jox te de xex ba sax commencé war na dalen won ginnaw rek gaay ne ko non dañ ko don sutural rek delawat mbum ci bay ba té ñun yalla sutural nañu kenn jappalé wuñu waye yalla jappalé nañu ak suñuy ñaan waw yalla jappalé nañu ak suñuy ñaan ba tay ni ki doon nekk fi di ray tal na leneen jurom banjaaki sen taliba bobu gaay visité wu nañ ko demb da melna téléphone ba wax de après général Moussa Fall sen talibé bu baax bi bu yaru bi wo nañ ko waaw ñu ngi xol rek ñu ngi continuer non la ko défé won dé bi mi ndam di def ay tiaxanam duma ko faté ben yoon muy dem ci Serigne Cheikh diñu tiñal Serigne Cheikh and ci ak mom bamuy tokkal ver bi ni la def Serigne da ko saga baram bi duma ko faté mu baram bi xamna ñun la doon saga sax sonk la doon saga image la yeen xamoo len gaay ni la def di solo di tégaat ver yi mom général Moussa Fall nan Serigne Cheikh duñ ko faté mu tay yaangi ni dem wuyu ji ni han yalla na doon jamm ndax nit ki buñ ko woyé gaay dañ doon wax nan téléphone ba waxna waye jorom waxuma la téléphone ba dong mo wax waye la tax muy la taxone kuru fa ñi di tak bañ kay jëli la taxone kuru fa ñi di tak waxna passeport diplomate ki yañ fa fekk passeport diplomate yañ ko fekkel waxna sen dom yaangi ni ñoo lañuy be ki ben par ben rek jamono yi sen domu ministre yek yoy ñoo ñep ñuy bëgg dem doon bëgg jéggi frontière yek yoy leneen amu fi luddul li mo fi am ñun soxla wuñu fi ci réew mi ngeen may sonko dara ku ci am sa dëgg wax ko ko ñu dégglu bu dé lu logique la ñu dégglu bu dé lu logique ñu tontu la point barre waaw koy ba ko ci yor sa bagage rek ñewal waaw New York di len fatali le 21 sen president da fi ñew 50 xawma lan ak Madison Avenue 50 ba ak Madison waaw ngeen dem teru ji sen president ku ko man
waaw ku ko mën nga teeru ci sa président len dal lay avertir mooy moom xam naa ni bandi moom du fa amati li Macky Sall doon def du fa amati te xam naa ni fii yaakaaruma APR xool leen mu baax déglu leen ma bu baax a baax bu yobo ngeen teel ma ko wax parce que bandi yi Macky Sall la yoroon ñu ngi sama loxo nii xam naa fi ma leen mën a fekk xam naa fi ma leen mën a jëlijee bu ko defee ñu defal leen ay bagages suñu président bu ñëwee ku ci mën a ñëw nga dem ziare ju ko wax ko say doléance wala leneen ak leneen nuyonteeg moom mënuloo ko nga naan da ngay jaboliser Macky Sall nekkatu fi de xam naa sax sañoo leen loolu gars yee ñoom ñi ngi organiser ak yeneen ak yeneen mais am na ay yu nekk ci suuf yoo xam ni bu ngeen naree indi ay jal ay kii ay bagages maa koy lijjanti ci suuf loolu junj nag doy na borom xel lu leen neex ngeen indi après bu ñu tojee seen bët yi ba noppi lu leen neex ngeen indi wax foofu laa yem ak yéen